waaw salaamu aleykum wa aduna salaamu aleykum wa Sénégal ginaaw bañ sant yàlla jul si yent bi dañuy sant suñu ñaari waajur di sant askanu Sénégal yépp di sant fépp fu doomu Sénégal nekk rek ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan di la ñaanal naan la am jàmm nga ñaanal ñu jàmm ñaan corona bi jógee fi ci barke Seydina Mouhamadou Rasoulullah. Maa ngi leen di ciar yéen ñëpp, maa ngi leen di bëggee, maa ngi kontaan ci yéen. Tey nag dama gisaat loo xam ne rek ci sama réew la ma teg, parce que lépp loo leen gis may wax rek waxuma ci réewu jàmbu ba ci réew mii ma ne ñoruma Sénégal rek ma ñor, ndax Sénégal laa xam, Sénégal laa juddoo fa laa yaroo. Sénégal nay am jàmm rek nay am jàmm ba pare keneen ku ci topp di am jàmm am jàmm. Moo tax lépp lu ma gis rek loo xam ni ànd ma ci dama koy wax du ma ci tàyyi, waaye na fekk mu doon Sénégal rek. Dama gis loo xam ne mi ngi lawaat démb ci quartier général loo xam ne rafetlu ma ko mooy lan. Tey balaa may ñëw ci débat bi dëgg damay am ñu may waxal tuuti muy waa TFM, muy réalisateur yi fa nekk, muy technicien yu mag yi fa nekk. Tey ku ne xam na ni TFM cuune du fa liggéey, ku ne xam na ni TFM ku xamul dara du fa liggéey, ku ne xam na ni TFM ku xamul dara du toog seen plateau. Tey bu ñu demee ba TFM maanaam tey punkal yooyu nekk fa yépp ma leen di ñaanaat ndaanaan yu mag yi fa nekk. TFM tey booy compté télé yu mag yi tey doo ko ci génne te da nga ko ciy boole far force ndax xarañte bi ñu àndal. Mais tey dama leen di ñaan yéen ñi fa nekk doon technicien yi ak réalisateur yi fa nekk, beneen yoon Amer Khalifa Niass li mu doon wax ci Taïf Soosé wala mu wax ko ci Pape Anne wala mu wax ko ci Oustaz Assane, tey li mu commencé woon di wax rek tey technicien yi fa nekk normalement tey waroon ngeen a xam ni kii maanaam bu demee ba ne damay toj kaas yi rek man li ma sama xalaat man dagg leen direct bi. Soo leen daggee direct bi toog waxtaan seen biir ba mu delloo si waat ngeen soog a indi direct bi. Boo leen daggee direct bi dugal publicité dëgg la direct moom neexu ta dagg, mais tey nga dagg direct boo xam ni tey muy wax ba ci yàgg nga dagg ko te waxagul nit ñi di laamlaamee lan la Amer Khalifa Niass buggoon a wax ba ñu dagg direct bi, moo gën ñu xam lan la Amer Khalifa Niass wax te dagg ñu direct. Damay ñaanaat technicien yi fa nekk ndaanaan yooyu nekk fa beneen yoon ak ku mu mën ci door bu demee bay wax nañu liir maaynam dagg direct bi, dugal publicité wala dugal leneen. Tawu leen ay ndaanaan ngeen bu leen ñëwaatee wax leneen Sénégalais yi fàtte mu gën li fa xew démb. Ñaareel damay ñëw ci Oustaz Assane. Oustaz Assane defoo dara lii ñu la wax démb, bul ci ragal, bul ci jaaxle, bul ci rus, bul ci déplané wu, delluwaatal sa liggéey nekk ka nga nekkoon free nekk nit ba nga nekkoon bul am lenn luy wàññeeku ci yow, parce que li nga def loolu nga war a def. Tey man mii di wax ak yow su ma amoon doom tey su ma neexee ma yëgal ko Youssou Ndour, su ma neexee ma yëgal ko Birane Ndour, su ma neexee ma yëgal ko Pape Cheikh Diallo, su ma neexee ma yëgal ko Ndoura Balde, ku ma neex mën naa ko ko yëgal si àdduna, parce que tey jox naa leen cër boobu ba war leen a mën a yëgal sama ngénte. Léegi yow li nga def nga war a def, am nga sa ngénte dem nga yëgal ko Amer Khalifa Niass. Tey loolu ma la mu la jox yàlla moo ko jaarale ci moom ba mu jox la ko, ñaanoo ko ko da nga koo yëgal sa ngénte mu am xelu ak mbaaxu ñëw jël teraa nga jox la. Tey nag moom bu demee ba toog wax ko amoo lenn loo ciy réccu, amoo lenn li nga def loolu rek nga war a def. Dama lay wax rek bu ci am lenn loo ciy sikki sàkk li nga def cër boo ko jox la nga wax ko ko, waaye moom moo toogaat di génnee cër boo. Ñaareel ñetteel bi Amer Khalifa Niass, papa nga kilifa nga ku àdduna bi yépp di déglu, dama lay ñaan en tant que doom, di la ñaan en tant que sët, di la ñaan en tant que rak, di la ñaan en tant que jarbaat, di la ñaan en tant que lépp, tension bi na nga ko wàccee tuuti, parce que tey sutura bii nga xaawi nii tey amaana keneen moo ko waroon def ko dul yow, kilifa nga. Am na yenn yoo xam ni rafet lu ma te su ma sunoon man du ma dégg suñu kilifa yi ci dara loo xam ni rek dina kilimal seen jaay. Tey lii la lii nga waxal Assane, tey teranga boobu nga ko jox yow yaa ngi ne jàng nga alquran,
yalla mo lako denk nga jox ko yalla mo jaara la taranga bobu ci yow nga jox mu defo te bi ngay wax mom mi ngi insister nan la waxal na la ko fune kon momit fokul jëf waxal na la liñ ko joxe liñ ko jox fune neena mbokam yef taxaw nañ mo wax kon woro fo mo amna leneen lo ko woro wax na jox na ko nañ la woro ko leneen yo dañu lay ñaan te yalla rek tax na gëna rafet même lo mer wala luñ la def fofu amul won placeu xawisu lolu amu fo won won dañ lay ñaanal te yalla rek tax da calma tuti te mo ci wax sa xel tuti te ouf ñepp jappale ñepp ndax tamit neexul ba neexul mais kilifa nga te am nañ lay deglu am nañ la naw yow nga lay cheikh bu baax di la ñaan li yalla fi tek benen yoon lo mer calme tension ndax lepp loko defalon rek sénégalais yi dinañ japp ni lepp yaxu. J'espère que vous avez aimé la vidéo, et n'oubliez surtout pas de vous abonner sur la chaîne SLK Prod. Merci et à bientôt.